ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Alaaji Mbay du rey sa baay waaw rek sama nduur la rek sama nduur doomi jaan jaan lay doon doomi gay lay doon jaat bi day daal jàngal jàngal yaa jàngal ndaw ñi cosaan bi fi maam yi bàyyiwul yaay gi cosaan yi maam ajal tuñ jama sekk la di way sa yaay yee doomi yaay taa yaa baaxee tey la samba yaa di nga njaay lii de woot na maa la ñëw nga ni Serigne Ndiaye ak moom yaa ni njaay mborodi Serigne Ndiaye laa lay borom bu fekkee ne gars yi dañ laa ragal nan ko wax laa lay borom bu lamb ji saji Serigne Ndiaye mooy man ma wax sa giir yaa doonu Mustafa ji ñaña gi gànn ñañati gi gànn sugi gi gànn sugati gi gànn caba gi gànn cabati gi gànn la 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 yaa doonu papa gi ne naa la yaa doonu tigi do fas jàmbaar joni joni jàmbaar léegi léegi jàmbaar doomi Gaynde Njaay lu ko bëta may waaw waaw fi loolu ko xañ doole jàppari lool doomi Gaynde Njaay bu demee ba màggat dafay toog si keppaar ga di féexlu moom xam ne yàpp na ba tàyyi ay waayu luy ñaani ngeen yee jamuli coo wulee gay naa ko yoo yee farima nee naa la yaa doon maam gogin yaay talibi Sidi Jamil yaa doon kat yi laa yoo sama waa ji jàmbaar joni joni jàmbaar mbari fayaat ma maa gaamoon fayaat ma mbari fayaat ma sëñ yaay yaay jale jaay sëñ yaay mbari fayaat ma Fekke TV mari fayam Serigne Ndiaye yaay jale jangi Serigne Ndiaye doomi Gaynde Njaay lu ko bëgg may lu ko xañ la jàppale lool doomi Gaynde Njaay bu demee ba màggat dafay toog
keppaar nga di féex moom xam ne yàpp na ba tàyyi moom waru kii ca waru ragal dem yaay biraa dem yaay ki ne laay wooy mbaay bayam sëriñ yaay yaay jara jaane mbéjee fay waaye doomu day si balde si ñor dafa toog nii Samba te yaakaar naa ni bi ñu ñëw fii ak Jules Baldé Junior boobu lu ndaw la ñu boobu kii liir la kii ma foog nii ah Samba ma ne ko gën a fii ñëw fee sa ñaari cafetière booba kii ma foog liir la kii ma téye nii doomu yaay Jules Baldé Junior ndeysaan ah ak sama rakk ja yàlla ko yàlla yërëm amiin bépp non waaw bépp bépp ama muy lu yàgg dëgg la ah billaahi àdduna beet na ma dunya safato masina la àdduna yaa mën a jay àdduna yaa mën a wor boo ma diggee Jules Baldé Junior gëm na ni yaay naxi neen la àdduna yaa mën a jay àdduna yaa mën a wor boo ma diggee bébé ama gëm naa ni yaay naxi neen la bu ndox ko rewoon Abdou Diouf du toogu jën dunya xañ na ma ndey xañ ma baay boo ma digee keneen danga may nax ay waaye Jules Baldé Junior dem na lay lay la laaw bébé ama guddee na Samba Ndour jàlle naa la lënda may bàmmeel la ka jara jooy yaay du wetali baay du wetali du lakk du xarit du àndandoo dañ lay jëlee ci kër yóbbu la ci geneen kër muy ñaari wute lool yaay di jooy baay di jooy dëkkandoo yi di jooy nga xam ne yàlla mooy boromi jaam bu nit ki génne àdduna suuf saana naan ko tànn dama moroon tey ma naan ba man yi sax yaa nga naan ko tànn nañu dañoo xiifoon te ñu lekk ba suur Jules Baldé Junior dem na bébé ama dem na yee àdduna nii la bu ndox bare woon du togg jën ndeke laawu dana xëy ba si kala ñoo ndeke laawu dana xëy ba si kala ñoo ñun ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne su jëf ci baaxee bul ndamoo waaye su ñaayee tuubi ko man gis naa ay yoon ni ku tëdd gis ngeen yoon umpu leen te ñu yeewu loxo yi yeewu tànk yee ñu yeewu loxo yi yeewu tànk yee ma xam ne ki def lii moonu mën di naa ki sabab lii moonu moom ndeke ndaw lu muy neex dina jeex kattan loo ko amam xëy bala fàtte ko teg ko fee dem jaamu ji góor jigéen ma nga ndaw yàlla moom boo bëggee fi fii ak fële jaamul ndax a doxantoo àjjana kàccoor deewu fooy la ko loo yaakaar doy ko sa borom ay Jules Baldé Junior guddee na bébé ama guddee na dudu yaay kat yi guddee na lamba nii la tey nga daan lañu daan la lamba nii la Abdou Diouf bëri leen tey nga daan lañu daan la lamba nii la adduna ngi nii demal maa ngi ñëw la bu la jaralee jàpp doomu aadama ngi yow liggéey ko ba mu sànko adduna ngi ñëw ay waaju
rab jaaxle nanu moo doon seen yaakaar mu ngi nii tey doog naa den daat meen daw si diggi mbedd yi ñu naan jàppal bu la àqu yaayam dalee gisuma la mbaaw àdduna ngi ñëw lamb nii la tey nga daan la ñu daan la lamb nii la bëri leen noon tey nga daan la ñu daan la lamb nii la bëri daa metti lool nee naa la mbër mi fajar lay jóg di entraîner di dem si saal yi di dem si diin yoon mbër mi lekkul naanul bëggul lu dimbali yaay ñaari ponkal bu nu jàppante faaw kenn dellu ginnaaw CNG nañu wàññi dagg-dagg yee ndax lamb dafa métti lamb nii la tey nga daan la ñu daan lamb nii la maa la ñama ko tey loolu kon faa nga def bi mbër loo wax si kii lépp loo ñëwaat na macha allah yal na yàlla war ci koy amiin waay sëñ Bamba jooy na ba ci sëñ Bamba jooy na moom magal tuba léegi mbëri songo fii léegi ba ci village bi woon magal bi gars yi songo mbër ba ci sëñ Bamba mu way ba ci sëñ Bamba ndeysaan kay Cheikh yaa wóor yaa gore waaw lu mën dégg mooy sama nijaay màgg na nijaay màgg na sama dënn yëpp ci ñu ma jini sa jini sa nga jàpp tamit waaw dini waaw kay dini laajoo jine may saratan njaay sambay bu waay ndeysaan simno nariiro wi bu ay sa joor ku la bañ yàlla sa laay si ngaay bul yàqanti dana mës a ñëw yoonu ndaw du gaaw nee na la ku bëggul bëreeg yow bës na ñëw mu bëgg bëreeg yow lale ay borom kon géejoo na riiro Abdou Diouf muy boy sa job ku la bañ yàlla sa laay si laay ñoo ngi doore wàccil sa poids bi yaa ngi may gaañ ñu doo seen morom mbooloo leem naa leen bakk naa la sa jaay yaa ma doy ñu doo seen morom Sëriñ Njaay laajoo jinne dina may saratal jaay fal more bul ma laal falaati more bul ma laal jàll la taaw sigi ba toor sigi jaay ba toor xam naa bi xal bi wata jakkata diiru ak say doom jatal bilaay nuru bilaay ay sili ay salaay samba dara gole ma ka jaljali wali jinne wali sababu jinne min al nur jinne alayka salaam bidig badak wa bantu wala riki bantu mbasaax yu njaay man njaay yow daa ba nga ca daabalu daal moromi daabaan ay yigira na so noppi jee ay waaye an salmina ay waay ya salmina wa salale waaw moom daa bëgg taxaw. Kay si sa joolo. yow xoogul de. échauffement la rek. daa échauffé wu rek. daa échauffé wu rek. ah Maka loo. loolu nga xam ne Cheikh bi mu mën a woy am talaa man te bi ñuy dégg gars yi mënuñu ko faa dégg. bu woyee te xool day woy ma ne ndongolo bu woy jox ma dut yaay kat te ñooñu ay woy lañ tam nañ saa jéey
ñooñu ku mënul way di woyandoog ñoom barke borom Touba way dafa am mbëfër am baar am mbëpp am jolli te fépp la koy teg dafa mu yuuxu ba gars yi defe ne foofu la mu wàccewaat ko baaral moo dàq way ci àddina na xale yi jàngee ci moom ay way barke sëñ Bamba aja fis ne nga de ceddo la ci way billaahi booba daal du loolu billaahi booba daal ma jox la 200. yow maa liggéey. yoo xam ne lu may liggéey damaa am doole damaa mën a bëri. fan la doon gàtt. boo ma daanee léegi am 200 000. waaw kaa ñu wàcc. bëriwul. non da ngay bëree. bëri du foofu soxal. non kon bëri fan la. bëriwul ma ak yow. wàccal bëree. yaa ngi non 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 bul ma teel a teel kaay ñu bëri kaay ñu bëri kaay ñu bëri